bismillahi irrahmani irrahim hamdan lirabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yu tedd yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu yàlla boole nu jagoo ko ñun jullit ñi moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. muy nuyoo boo xam ne alquran moo ko tagg taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. seen mbokkum ndongal daara Alioune Badara Ndiaye tey jii di dimanche 20 fan ak juróom-ñett ci weeru mars ñu nekk ci weeru saabaan insha allahu rabbi benn fan rek des ñu àgg ci li ñu tuddee nisfu saabaan mooy genn wàllu baraxlu. buñ ne nisfu saabaan xel yu bari danu jo dem ci jëmm ju tedd joo xam ne murid yi miin nañ ko lool waaye réew mi miin nañ ko lool bal fo sori ci àdduna bi aw turam dem na fa muy Cheikh Ibrahim Mbàkke ñu naan ko maam Ceerno Ibra Faati radiyallahu anhu. moo tax mbokk yu baax yi sàkk woon ci ñun ñu sànni ci ay kàddu yoo xam ne xam naa ci tënk lay doon rekk lay doon ngir lan ngir fàttaliku jëmm ju tedd jooj yi ngir fàttaliku royukaay boobii ngir fàttaliku sunu sëriñ bu baax boobee. lu tax buñ ne dañuy fàttaliku nit ku baax nekkul na rek ne dañuy toog fii rek naan ñoo fi gënub sëriñ aka baaxun aka mel nangam, waaye dafa am ay bind yu nekk ca biir yoo xam ne dañ ko war a jànge ci jëmm ju tedd jooja. loolu buñ ko deful rek perte nañu. mu mel ni ñu bare bari foofu la ñuy defee njuumte mooy dañuy defe ne moom waxtaane jëmm ju baax danga fiy nekk rek naan amul moroom, moo fi gën, moo fi def nangam képp kese dong mu jeex. loola daanaka njariñ la du bari. waaye boo déggee ñu naan waxtaane ku baax, moo xam kooka ab yonent la, moo xam kooka ci saalixiina yi la bokk, muy nit ñu baax ñi, lañ ca jublu mooy nettali ak dundam. su ko defee dundam googi dana am ay tomb, ay bind yuñ ci mën a jële. bu fekkee roy nañ ca tomb yooyee day kon waxtaan am na njariñ. waaye bu dee nag sama sëriñ moo fi gën rek nangam daanu, kooka njariñ la du tax mu yaatu. kon loola ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. alxuraan ci boppam moo santaane ñuy fàttaliku nit ñu baax ñi fi jaaroon, waaye nag mu jàngal ñu naka lañ ciy fàttalikoo, naka la ñuy fàttalikoo buñ bëggee fàttaliku nit ku baax. bal alxuraan sax day santaane nit ñu bon ñi fi jaaroon, nit ñu bon ñi, ñoom Firawna ak ñoom Abu Jahal, ñoom Namruud, ñoo ñëpp ñu di leen fàttaliku. waaye luñ ci jublu mooy di xool fañ tegoon seen tànk te baaxut, lu bon lañ nekkee woon ba yàlla jéppi leen, mere leen, alag leen. alxuraan nee na nañ wattandiku foofu. kon daf ñuy jàngal nit ku baax fi mu tegoon tànkam ngir ñu mën faa teg suñ tànk, ngir ñu mën a mel ne ñoom wala ñu jege leen.
waaye daf ñuy won am na ñu bon ñu fi jaaroon de waaye ñooñu biñ fi jaaree lii lañ fi nekke woon ba yàlla mere leen kon wattandiku leen bu leen jaar foofa. moo tax sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bihi kon nag fastaamala ba wàcciwul alquran bi lu dul nga di ko jéem a jëfe mooy fu nit ku baax jaaroon bu ko tuddee nga jëf-jëf jooja waaye fu nit ku bon jaaroon tabarkàlla qul siiru fil ardi fanzuru bari na ci alquran kayfa kaana aqibatul mukazibina aqibatul ladina min qablihim nangam nangam ñenn ñi dammara allahu alayhim yàlla alag na leen bari na ay misaal. suñu borom subhanahu wa taala lii ma wax tax na am na aw saar woo xam ne suuratul xasas la ko tuddee saar woo xam ne saaru histoire suuratul xasas ay xissa waaw ay xissa saar woo xam day jàngale ay xissa am na ci alquran. boo demee ci yonante yi da ngay gis suuratu ibrahim yonante yàlla ibrahim da ngay gis suuratu nuux inna arsalna nuuxa da ngay gis suuratu xuud yonant la da ngay gis suuratu yunus yonant da ngay gis suuratu yuusuf gis nga ba tey yonant nga gis ne niñ baree ñu ñëpp di ay yonant ba ci sax saar woo xam ne yonant yëpp la ko boole tuddi ko suuratul anbiya saaru yonant yi loolu lépp mu ko cay nettali ba ci ay nit ñoo xam ne duñu ay yonant waaye baaxoon nañ suuratu luqmaan gis nga donte am na bu wute gis nga suuratu maryam ñoo ñëpp alayhimu salaatu wasalaam yàlla tudd na leen ay saar ngir di ñu gestuloo di wax ne bàyyi leen xel ñii bàyyi leen xel di ci nettali nag ay xis am na ñoom tuddewut ay saar mu ne yonent yàlla Muusa waaye gis nañ ne moom la alxuraan ëpp lu mu tudd diggante bi ak firawna mu ëpp lu ñu tudd ci xisay alxuraan yi gis nga ni mu bare yépp bu ko yàlla di tudd lim ci jublu mooy bàyyi loo ñu xel da ngay dégg mu naan wazkur fil kitaabi nangam wazkur nangam fàttalikul lii fàttalikul lii fàttalikul lii nga di ko fàttaliku kon noonu la ñuy jàngate xissa luñ ci mën a jariñoo alxuraan ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab ca suuratu Yuusuf ba muy jeex nee na maa ngi leen di nettali xissa yi gaa yi jàlloon waaye lu ma ci jublu mooy ibra dafa am ay waaraate yu ci nekk ci biir yu ñu war a jël kon ñu bari liñ defe ne waxtaanal ma sama sëriñ nga ne sama sëriñ moo fi gën nangam nangam joxe addiya loolu képp du mbir mi mooy ibra li ulil albaab ñi am xel de ñoom buñ leen di nettali xissay waaju baax daa am luñ cay jànge daa am luñ cay dégge dañuy gën a farlu ngir jéem koo jot beneen wet ci alquran mu ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul ma nuthabitu bihi fuaadak alquran nee na yonant bi la doon waxal de ne ko soo gisee ma lay nettali xibaare yonant yi fi jàlloon dama bëgg nga gën cee am ak dëgër borom mu nekk ak waaraate ñeel la ñeel ñépp bu fekkee yonent bi la yàlla di nettali ay xissa yi nit ñu baax ñu jàlloon muy jariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gën a defar xolam nga xam ne bu ko ay noonam tegee lu metti mu ne man kat am na ay yonent yu ma jiitu woon te tegoon nañ leen lii maa kuntu bid'an min ar-rusul man kat du maa fi njëkk a nekkub yonent ay yonent jiitu woon nañ ma ñu loroon leen mbokk yi tedd yi lii mooy lay taay bi mu bëgg a tàmbalee mooy ñu xam ne nettali xissa bi du nettali jaloora rek di dem aka daanu aka yuuxu waaye mooy loo ci mën a déggee bu waxtaan wi jeexee yow miy déglu loo ci mën a déggee loo ci mën a jariñoo ndax ki ñuy nettalil moom wéy na ba noppi moom am na lu baax ba noppi yow lañ bëgg nga am lu baax wala nun ñoo bëgg a am lu baax moo tax sëñ Tuubaa ne ida ajabaka xisaalu mri'in fakunhu ca nahju nee na nit ko baax bu la yéemee jéem koo nekk mooy roy ko waaye nee na nit ko baax yéem la nga toog fee rek naan aka baax aka nangam te jéemoo mel ni moom mooy la sëñ Fàllu la nettali sëñ Fàllu bu fekkee wér na ne diwoy saa ndey diwoy saa bàyyi loolu moom amul njariñ ndax bàyyi diw maanaam diw bi ñuy toggee baayam rakkal la ca rakkal la génnee jamono yëkkee ca rakkal te gis nga rakkal diwoo ko ëpp valeur li muy jar mënu koo jar mu ne yow fexeel ba ku la laal niin rek diwoy saa bàyyi kon fexeel ba ku la laal niin kon kilifa diw sàngam ñu tudd ko ci mbaax mooy saa baay fexeel ba fañ ko séenoon ci mbaax ñu séen la fa loolu rek mooy mbir mi diw nangam maam Ceerno Ibrahima Faati mooy sama wasila mooy sama sëriñ fexeel ba la ñuy tudd ca maam Ceerno mënoo am lépp xëy na waaye na nga góor ba ku la gis rafetlu sa jikko ku la gis mën a roy ci yow kon lii mooy laytaay bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee doog a dugg nag indi as néew
ci lu gàtt ci li ñu xam ci Cheikh Ibrahim Mbacke borom Daarul Muxti. Cheikh Ibrahim Mbacke borom Daarul Muxti buñ bëggee wax ci moom day wax dëgg dana xaw a metti lool, ndax liñ ca xam daanaka ñu bari ñoo bokk luñ ca xam, te it martaba ye ko saa borom defal day martaba yoo xam ne yu kawe la. mën naa am sax boo bëggee waxtaane borom daaru da nga amuk jaaxle ci fan nga war a tàmbalee, ndax da nga bëgg a waxtaan ci borom daaru ci njàmbaar ga, wala ndax dañuy waxtaan ci dëddu gim dëddu woon àdduna, wala nañ bàyyi loolu nañ waxtaan ci am gam amoon ak taalibe, sidqul iradati ñi mu amoon taalibe, wala bàyyi loolu jëlal ñu dem ca tabeem ga nam tabee woon, bu la neexee bàyyil jëlal xam-xam ba, waaye xam-xam ba nga xam dafa ànd ak ab yar nga xam ne doo mën a xàmmee xam-xam bi ci moom. mag ñi noonu lañ meloon, dañ daa am xam-xam loolu waaye doo mën a xàmmee xam-xam bi. wute nag jamono jii nga xam ne ku am xam-xam da nga naan suggu ñëpp xam ne am nga xam-xam. waaw ca yére ya ngay sol ak ca léeg-léeg arrogance sax léeg-léeg mu am ca boo xamul sa bopp, léeg-léeg tagg yële nit ñi tagg boo wëttandikuwul rek mu dugal la ci kàmm. Cheikh Ibrahima Faati bokkoon na ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, doonoon rakkam ju sës ci moom rek Sëriñ Tuubaa defal ko lépp. loolu doy na sëkk ci misaal. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nim ko daan wooye mooy ne yow maam Cerno yaay sama bras droit, al adudul ayman, yaay sama wakiil, mooy yaay ki may xam ne yaa may doxal ay mission fu Sëriñ Tuubaa waroon a teew maam Cerno moo fa daan teew. mooy dongam bi njëkk, mooy muritam bi njëkk, mooy ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf daan diisoo ak moom la Sëriñ Tuubaa wóolu woon ci ay sekkereem, waaye moom la Sëriñ Tuubaa wóolu woon ci ak njabootam. nga yi ma waxagul yépp benn bu ci nekk boo ci taxawoon benn bu ci nekk boo ci taxawoon doy na waxtaan. mbokk yi, koo xam ne sa doomi bàyyi la mu àgg ci yow ba ne la yaay sama bras droit, yaay sama bras droit, yaay sama loxol ndeyjoor, koo xam ne sa doomu bàyyi la, koo xam ne yaa nekkoon wakiilu Sëriñ Tuubaa, missionnaire am. loolu danañ ci ñëw. bi Sëriñ Tuubaa waree dem Ndar ca yoon wu njëkk wa kan moo dem, kan la Sëriñ Tuubaa tànn ne ko yaa ma doy, muy maam Cerno. kon mooy koo xam ne da koy représenté fu Sëriñ Tuubaa war a nekk mën na faa nekk. li war loolu mooy Sëriñ Tuubaa dafa dugg ci jëmmam ci, da koo defar ba nga xam ne daa mujj nekk jenn jëmm. ndax kat fépp foo war a dem kala fa war a teewal daa am nu mu war a mel, dalaa war a représenté. waaye mooy dongam bi njëkkit, ndax mooy rakkam ji sës ci moom. ginnaaw maam Mor Jaara, Sëriñ Tuubaa, maam Cerno moo ca tegu, daanaka njaboot gi ci des yépp ci ginnaawam lañ tegu, mu yar leen jàngal leen. loolu xëy na ci biir danañ ci ñëw. maam Cerno borom daaru mi ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Poroxaan ci wetu Saalum la nekk. nee ñu yooru bisub alxamis nekkoon fukki fan ak juróom ci weeru rabiul awwal, weeru gàmmu. bu dee ci atum gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ñu ma nga dëppoo woon ak 1283. boo ko xaymaa ci ati tubaab yi ñuy nekk kon ma ngay nekk wala du sori 1866. loolu la mu arriquuna yi ñuy gëstu wàllu taarix loolu lañ ko saxalal. kon gis nga ne Sëriñ Tuubaa mage na ko ay fukki at ak ñett, ndax Sëriñ Tuubaa
am na ñaari wax, am na ñu ne mi ngi gane jamono 1852, ñenn ñu ne 53. kooka nag boo ca génnee 1866 fukki at ak ñeent la ko sëriñ bi mage radiyallahu anhu. maam Cerno jamono yi muy gane àdduna dafa dajeeg am xew-xew bu rëy bu amoon te moo di kilifa ak diine gañ daa tuddee Maba Jaxu nga xam da daan xeexal diine. yàlla na ko yàlla fay aw yiw, ca dëkk boobee ñuy tuddee Buwaaskutu mu amoon xare yooyee nga xam ne moom la daan woote di ca dajale jullit ñi ngir dëgëral lislaam. ci jamono yooyee la maam Cerno gane jamono, xare boobee la tombeel. moo tax ñu bari ci borom xam-xam ne est-ce que du maam Cerno njàmbaar gi mu amoon, ndax ku amoon njàmbaar la, njàmbaar gu fés ba ci sax ba léegi ci njabootam gi da ngay gis bokk na ci seen aada mooy mëq doom yi ñuy yore léeg-léeg bu ñuy julli korite wala gàmmu ñuy dóor ci kaw. ñu ne ndax du kon njàmbaar googee ma ngi leen toppe ca maam Cerno xare boobee ba muy tàkk mu gane jamono. kon loolu xëy na mën naa am loolu moo ko waral. maam Cerno mi ngi ganee jamono ci ñaari waajur yu ñëpp xam, daanaka jërta sori, muy Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Tuubaa, ak soxna Faati Jóob ñu koy tudde soxna Faati Isa. soxna Faati Isa moom yi ku yéeme woon la. defe naa déglu nañ ñun ñëpp waxtaan bi ci Sëriñ Moustapha Saalih defoon ci genn màggaluk daaru, waxtaan wu yéeme ba wax ne jàpp na ne sax ci gën a gëm sëñ Tuubaa buñ ko doon wër moom sëñ Moustapha Saalih jàpp na ne soxna Faati Isa Jóob mii nga xam ne ma nga cosaanoo ca mbokki kokki ya, am na ci ak mbokk gu yaatu. waaye nag soxna Faati Isa mii nga xam ne mooy waajuru maam Cerno, mooy soxna Faatimatu Jóob la tudd. nee ñu bi nga xamee ne dafa toll fi jigéen di toll, sëñ Tuubaa daana ñëw ci néeg ba mu nekk daa ko wër di ndokkeel boppam, waaye di ñaan yàlla saa borom subhaanahu wa taala naa ko suñu borom, xale bii nar a judd, doom jii nar a juddoo ci soxna su baax sii, yàlla na nga ko def mu nekk koo xam ne sama bras droit lay doon. gis nga kon ñaan ko nangu la. yàlla na nga ko def muy koo xam ne day nekk sama ndimbal ci woote bii ma bëgg a jóg woote ko muy daawa tajdidiya, maanaam yoonu murid wi sëñ Tuubaa nar a taxawal, nit ñim nar a xettali, defar gi mu leen nar a defar. laataa maam Cerno di gane jamono la sëñ Tuubaa tàmbali moom di ñaan naan kii war a judd suñ borom tànn naa ko mu nekk sama taalibe. moo tax kon mën nañ ne mooy premier taalibeem. laataa muy gane jamono la ko sëñ Tuubaa tànn mu nekk bras droit am. kon ba mu ko waxee addudil ayman fekkoon na gis nga ca cosaan la. laata muy gane jamono la ko Sëñ Tuubaa tànn mu nekk ki koy dimbali nga xam ne la yonentu yàlla Muusa séqoon ak Haaroona ma nga xam ne doomi baayam la woon, Seydina Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu séq ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoom it ay doomi baay lañ, te ku ci nekk Muusa ab yonent la, Haaroon moo nekkoon bras droit am. sanashuddu aduduka bi aqiik alquran da ko sa mbokk mii di Haaroona darañ ko def muy sa bras droit di la dimbali. Seydina Ali yoot gis nga loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. gis nga boo jàngee raaya Sëñ Tuubaa noonu la waxe Seydina Ali, lahu aqarra rasulullahi manzilatan minhu ka Haaroona min Muusa ladun saaru. maam Cerno tamit noonu la mel ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. gis nga ni mu nuroo ci njàmbaar. am na sax maam Cerno bi muy gane jamono nee na daa fekk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon jàng alquran ba agsi ci fi alquran di waxe wa axi Haaruun huwa afsaxu minni lisaana fa arsilhu ma'i riday yusaddiqni. maanaam Muusa bi mu doon ñaan yàlla naa ko sama mbokk mi sama doomu baay ji di Haaroona day moo ma gën a leer aw làmmiñ, dama bëgg nga boole kook man mission bi, su ko defee nag ngir muy gën a mën a jottali message yi fu ma war a taxaw mu taxaw.
nettali na ne sëñ Tuubaa bi mu tollee fii lañ ñëw xamal ko ne ko yow de yàlla Maamor Anta Sali ñëw ne ko yow de yàlla nangu na sa ñaan gi waaw laqad ujibat daawatuk faqad xasalta al an adudan musaanidan laka fi xidamatik rabbaniya naka yow de liggéey yi nga war a liggéey liggéeyu rëy yooyee kon li nga doon ñaan yàlla yàlla may na la ko ndax gone ka juddu na ndeysaan jégale ci baat yooyu ndeysaan moo tax nee ñu bi maam Cerno ganee jamono rek sëñ Tuubaa daa jóg bu gaaw tàmbale di ko ñaanal di ko bindal ay xeetu muslaay noonu la ko Cheikh Khalil Mbàkke di doomi Sëriñ Moustapha Habsa doon nettalee ca téeram bu tedd boobee masha Allah kon li nga jàng fi mooy lan mooy kon maam Cerno ndekete dañ koo waajal ndekete laata muy gane jamono fekkoon na sëñ Tuubaa moom teg programme am ba noppi fekkoon na sëñ Tuubaa na Haaruna Muusaa nga xam ne moo ñaan yàlla def yonantu Haaruna ngir mën koo dimbale ci mission bi mooy fekkoon na sëñ Tuubaa ñaanoon yàlla ku ko dimbale ci mission bi muy maam Cerno kon fàggu téefu di ko sëñ Muntaxa di baaxoo waxee fàggu téefu sëriñ Tuubaa la sëñ Muntaxa day wax ne sëñ Tuubaa fi nekk ak maam Cerno mooy jëmmi sëñ Tuubaa ji moo dox suñu diggante ak sëriñ Tuubaa ndeysaan gis naa ci benn vidéo bu yàggut léegi ñu koy jàllale ci xeetu statut yi kon maam Cerno nii la ganee jamono ci circonstances yi Maamor Anta Sali ñëpp xam nañ ko bu dee soxna Faati Isa Jóob moom sëriñ Moxtaar Jóob mooy sëñ Njaga Isa Jóob mi ngeen di dégg sëñ Mouhamad Faa Xuja Jóob dégg nga ibnu Mouhamad Muxtaar Ndumbe Jóob tabarkàlla nga xam ne nit ku màgg la woon tabarkàlla waaye tamit maam Cerno daa am lu yéeme waat ci biir xam nga mook sëñ Tuubaa ñoo bokk waajuru góor muy Maamor Anta Sali waaye ñoo bokkaat ndey lu waral lool mooy maam Cerno maamam ji jur yaayam ak maami sëñ Tuubaa ji jur yaayam kenn la maanaam ñoo bokk jenn maam ginnaaw bi ñu bokkee bàyyi ca côté bee maam Jaara mi jur soxna Jaaratullaahi radiyallahu anha ak soxna Faati Isa mi radiyallahu anha ñoom ñaar ñoo bokkaat jenn maam ndax boo jëlee soxna Faatimatu Jóob mii di waajuru maam Cerno kooka ku ci tuddee soxna Xafsatu Mbàkke moo ko jur soxna Absa Mbàkke moom yi sëriñ Ahmadu soxna Buso mooy waajuram gis nga ni mu jegee nga dem ca maam Jaara nga ne maam Jaara Buso kuy yaayam ñu ne soxna Asta Mbàkke ñu koy tuddee soxna Asta Waalo maam Asta Waalo mi ngeen di dégg maam Asta Waalo ku ko jur ñu ne sëriñ Ahmadu soxna Buso gis nga ku ci nekk ñoo bokkaat maam ci wàllu ndey kon day mel na maam Cerno ak sëñ Tuubaa ñoo bokk waajur wu jigéen ginnaaw bi ñu bokkee waajur wu góor maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke kon loolu mooy di ak tënk gu gàtt ci ni mu ganee jamono ci diggante ñaari waajur yu tedd yooyu muy Maamor Anta Sali ak soxna Faatimatu Jóob soxna Faati Isa moom yi maa ngi doon junju waxtaan woowu sëriñ Moustapha Saalihu xafisahullahu doon nettali ndax nee na jàpp ne mooy ki gën a gëm sëriñ Tuubaa li waral loolu mooy sëñ Tuubaa bi dañoo mës a génne information ne rey nañu ko ñépp gëmoon nañ ko nag ndax tubaab dañ koo gëmoon lépp lu mas a wax rek tabaarkàlla
ba ñu baree bari ci mag ñi gëmoon nañ ko ba tàmbali mel ni kuy waaj a dof ndax yëf yi ni mu diise ci ñoom. waaye nee na soxna Faati Isa moom dana woon moom moo ñëw ne leen yéen de daa mel da ngeen a xamul sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa lu mu wax dana ko def te moom nee na ma woon moo may dugal ci bàmmeel te lu mu wax dana ko def ndax juboo na ak boroomam nga ne waxam jooji nee ñu moo dalalaat ñu bare ndeysaan mu ne nag kon xibaar bi nga xam ne ñëpp gëmoon nañ ko kaka gëmut ngir wóolu sëñ Tuubaa jàpp na ne moo gën a gëm sëñ Tuubaa loolu waxi sëriñ Moustapha Salih xafidahullah wa raa ndeysaan sëriñ Tuubaa tamit radiyallahu anhu bi maam jaara génnee adduna radiyallahu anha nee na soxna Faati Isa mii moo nekkoon sama waajur moo ma daa ñeewant mboolem lu waajur wu jigéen di defal doom moo ma ko daan defal daan ma dénk daan ma yore nee na sax li ñu tuddee mararatul yatim min faqdil ummi nee na man sëñ Tuubaa musuma ko maanaam sa waajur wu jigéen génn àdduna nga jóge fa tumuranke am fa aw mettit wu méttee métti maanaam yëg ak njirim nee na man sëñ Tuubaa dunduma ko te soxna Faati Isa Jóob mii di waajuru maam Cerno moo ma taxawu ba tax ma fàtte loola lii nag tabaarkàlla ay bind yu am solo la yoo xam ne dëgg benn bu ci nekk buñ ca taxawoon kon daal maam Cerno moom tabaarkàlla loolu boo ko xoolee ca taarixu tariqa al muridiya tabaarkàlla da nga ko ca fekk maam Cerno bi mu demee ba mata dal jàng waajuram bu góor muy Maam Mor Anta Sali da koo jox sëriñ bu ñu tuddee sëriñ ñanga ndax moom ku yéeme woon la ci am njàngale waaye yeggut lool ne ñu Maam Mor Anta Sali da koo jëli foofa ñëw indil ko sëñ Tuubaa ne ko sa rakka ngi noonu sa waajaa ngi noonu yaa ko doon ñaan yàlla kon nag yaa koy defar nga ne sëriñ Tuubaa moo ca sonn ba mu jàng alxuraan mu yar ko defal ko ay jikko yu rafet nee ñu daana ko yóbbu ci àll ba sax daan wéet ak moom mel ne kuy dugg ak moom xalwa daan ko jàngal xam-xam di ko defal ay culture yu am solo di ko préparer di ko waajal ndax lan ndax moom mii kat daa am mission bu rëy bu mu war a yore te loola dana feeñ ca kanam ba maam Cerno mokkal alxuraan mokkal gu jéggi deew ci at yu teel tëkkuñu at yi ba xam nu mu toll sëñ Tuubaa jàngal ko ay xeeti xam-xam yu bare jëlee nañ ci téere sëñ Alhaaju Mbàkke ne maam Cerno nee na néewaana bu ko sëñ Tuubaa jàngalee téere bu mat ndax léeg-léeg da koy jàngale ab téere ba mu xaaj beneen xaaj ba mu mel ne da ko koo sol ne ko mag dimbalee ne ko rakkam waaw sëñ Alhaaju Mbàkke mag dimbalee na ko rakkam moom te nee na loola nga xam ne moom la mag dimbalee rakkam moom lay gën a dégg ci li ko sëriñ bi sax jàngal kon moom sëriñ bi moo def ci moom lépp àggale alxuraanam àggale ab xam-xamam ginnaaw bet sëriñ bi daana ko yabal mooy dem ca boroom xam-xam bu mag lool muy sànn mu di alqaadi ma jaxate kala ngir mu di ko jàngal arab Baay Xaali dafa déggoon arab rawatina arab yu sew yoo xam ne tabarkàlla ci ay jamonoom ku ca ràññeekoon la ñi yër ay téereem xam nañ ko lu mel ne téere naxu yeeg téere aruud yeeg nangam naka noonu am na ku ñu tuddee sëriñ Moor Biraama Jaxate ne ñu jàngal na maam Cerno ndeysaan waaye ba muy jàngal maam Cerno ba fa maam Cerno yi dem daanaka fekk na maam Cerno tabarkàlla ndax am na baydu wu siiw woo xam ne ñu maam Cerno da koo taalif te booba ba muy dem la xoola kuy jàngi di taalif nee ñu dafa wax ne ala cheikhi hada alwaqti sayidu jiilihi salaamun faridun la yubaara bi mislihi waaw yàlla na nekk ci sama sëriñ bii ma jëm ab nuyoo bu tedd boo xam ne amut moroom sama sëriñ bii ma jëm day wax dëgg yàlla mooy kilifa ak ay maasam ci jamono ji ñu nekk ne ñu sëriñ ba da ko tontoon moom sëriñ Mor Biraama Jaxate ne ko wallahi law kuntu valat min xuduudakumu ila mamatiya maniltu bi maqsuudi mu ne ko yow day ab donga nga boo xam ne day sama loxo rek bu ma ko yëkkati woon jëmee ko ci yow wóor na ma ne mboolem li ma bëgg ci àdduna wala àllaaxira du ma ca jot mboolem lu may wut ci yàlla wala lu ma wut ci àdduna bi du ma ci jot ba mu demee yàlla dogal mu jàng fa lam fay jàng dafa dellusiwaat ci sëñ Tuubaa nag fekk nekk na géej maam Cerno ko yéeme woon la te li ma waxoon ci tàmbali gi ne ñoom duñu faral di fu wone seenub xam-xam comme ni mu xewee ci ñu bari ci ñu mel na ñun nga xam ne xamaguñ dara dawuñ ko def fene maam Cerno ni mu tekkaarale boo gisee photo boobu rek daf lay yar
nim sëgge nga ne du siggi xool, nim fonkoon liggéey nga ne da daan dem ca tool ya nekk ca xollim gerte ma toog. maam Cerno nga xam ne daanaka amutoon bëkk néeg bu koy tëj ak a tijj, maanaam amoon na ay mag yu ko toppoon nii, waaye yenn tëju yi daw ko def ku amoon accessibilité la. maam Cerno dawut lekk moom donc di beru comme ni ko ñu bari di defee, daw ko def, daraan lekkandoo ci mbooloo, daraan toog ci suuf. amoon na ay lal waaye daa toppandoo woon magam ja rek roy ko, alxuraan la ca daa def waaye dawu ca tëdd neeñu. yii yëpp ay jikko la yoo xam ne wax dëgg nekkul lu yéeme ci genn wet, ndax buñ ne sëñ Tuubaa moo defar lépp mu ànd ak sëñ Tuubaa giirug dundam, kooka wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa defar ko ba mujj dafa mel ne sëñ Tuubaa daa sotti ku ci jëmmam ja, ne ko sëñ Moussa Sall di waxee. kon kooka bu defee lu mel nii du kiimaan. Cheikh Ibrahima Faati buñ bëggee nettali dara ci digganteem ak sëriñ Tuubaa day xam naa ci tënk kon lay doon. jege woon na sëñ Tuubaa jege gu jégg dayoo, moom sëñ Tuubaa seedal na ko ak murid saadiq, ak murid saadiq, ayyuhal muridu saadiqu wal aqu raiqu. yow mi nga xam ne dëgg ab taalibi nga, murid saadiq ñi koy wax bari nañu lool. boo demee sëñ Tuubaa sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar ba mu àgg nam ko lime ku ko gis xam ne lu jafe la. ko tarkul ixtiraadi, salabul ixtiyaari, dégg nga mahabbatu cheikh, bari na ñeent yem ci lim rek nga xam ne des na yu bari, waaye yooyu ku ne xam ne lu jafe la. sëñ Tuubaa seedeel na ko maam Cerno, néewaa na ku ko sëñ Tuubaa seedeel. ba noppi ne ko yow sama frère bi nga xam ne ku raar nga, yow sama rakk ji nga xam ne amoo morom, arraiq ku yéeme. loola néewaa na nga gis ku ko sëñ Tuubaa seedeel. ba ca tege mu ne ko yow mi nga xam ne mosoo wuuteeg man ci ak ndaw akuk mag. loolu seede la boo xam ne wax dëgg yàlla jéggi na dayoo, seede la goo xam ne jéggi na dayoo. koo xam ne mosoo wuuteeg man ci ndaw du ci ak mag. ibrahimu alladi laa yuxaalifu wala boog lam yuxaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi, am na foo xam laa yuxaalifu nii amran qattu mësta wuuteeg man. am na foo xam dafa woo maam Cerno ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbi, yow mi nga xam ne bu fekkoon ne bëgg ma, maanaam bëgg sëñ Tuubaa bu fekkoon ne ab paaka la ñu ne yow dañ la cee rendee. subhanallah, lii lépp du ay waxam, du ay waxi taalibeem, waaye waxi sëriñ Tuubaa la radiyallahu anhu. ibrahimu alladi lam yufaariqni laa fi sigarihi wala fi mustataqli koog man, du ci ak ndawam du ci ak magam. kon lii boo koy xool wax dëgg da ngay xam ne ay daraja la yoo xam ne yu jéggi dayoo la, ay daraja la yoo xam ne daraja yu rëy la. maam Cerno bu ñuy seet mën nañoo wax ne mooy ki njëkk mooy xalifab sëñ Tuubaa bi njëkk. ndax lan? ndax bi sëñ Tuubaa demee ca géej ga moo ko fi wuutu. xam nga xalifa mooy koo xam ne nit dafay jóge nga wuutu ko. kon bu ñu naan xalifab sëñ Tuubaa xëy na bi fi sëñ Tuubaa jógee ñu naan sëñ Moodu Mustafaa, waaye xalifab sëñ Tuubaa ca cosaan la mooy maam Cerno. te moo ne de la ca gën a yéeme mooy bi mu fiy wuutu sëriñ Tuubaa booba ñun maanaam ndongal yi di wax nga xam ne ku xeebu la te doye di maanaam maa ko sut ci ay at. te xool boobu maam Cerno fekk na mu defaru ba mën a réaliser lu bari, fekk mu jàng ba noppi. maanaam booba nee ñu fanweeri atam mëtagut te ñun weesu nañ ko. xoolal lim liggéey lépp booba daanaka moo jàngal ay rakkam, yar leen ci ndigalul sëriñ Tuubaa. sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi yoonu murit nit ñi bari lool, mu bari ay taali bari ay longa, lépp mu jël ko teg ko ci loxol maam Cerno. waaye sëriñ Tuubaa jël ak njabootuk boppam teg ci loxoom, dénk naa leen yàlla ak yonent ba ak seen baay Cerno. moo tax sëñ Fallu seedeem lu rëy la mu waxoon nee ñu ne man ak sëñ Mouhamadou Moustapha sunu baay Cerno daf ñoo jàngal ba nu ne ar mu yar ñu ba ñu ne nër. taxawaay bii ku ko taxawal sa doomi baay, waaye doomi baay joo xam ne kat da nga ko teg ne def ko mu nekk sa sëriñ ngir nangu la nga xam ne moom la yàlla def ca moom, lii rek daanaka doy na sëkk.
liñ ci mën a jànge bari na, mooy fanweeri at. nañ xoolaat suñu bopp ñun fanweeri at lan la ñuy réaliser. fanweeri at da ngay jàpp ne ba léegi xale nga. kii moom fanweeri at ci lañ jël yoonu murid yépp ak la ca nekkoon ak taalibe yi ca nekkoon. wala ñoom sëñ Mandumbe Mbàkke, ñoom sëñ Daaru Asan Njaay, nga xam ne ku ci nekk ponkal nga moo xam ne tabaarkàlla yàlla dolli leen ay tuyaabata gërëm leen. ñoo ñépp maam Cerno sëñ Tuubaa teg yoon wi ci loxoom wan ka ginnaaw. kon mooy ki njëkk a wuutu sëñ Tuubaa te booba fanweeri at dong la am. borom Irwa un Nadim sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana dafa nettali ne maam Cerno bi sëriñ bi demee ca géej ga mboolem lu sëñ Tuubaa daan def lépp da ko doon matal. maanaam dafa mel ne sëñ bi jógewu fi. mooy organiser donga yi, ñi war a jàng alxuraan ak fam leen di orienté. ñenn ñi mu boole sëñ Daam Abdourahman Lo nga ne moo nekkoon premier ministre bi daal ci gàttal moom maam Cerno di séddale. ñii mu yóbbu leen fee ñuy tarbiya, ñi war a bay ñi war a tarbiya, ñi war a def nangam, gone yi nga xam ne màggaguñ, ba ci soxna yi nga xam ne dañoo toll fi jigéen di toll, ak ni mu warmaaloon ku ci nekk mu wut fu mu leen dugal ci warma. ndeysaan ànd ceeg nag mag ñëpp, ànd ceeg mag ñëpp taxawaay bii lay def. borom Irwa un Nadim nee na maam Cerno bi fi sëriñ bi jógee da daan wàcce ay kaamil suba ak ngoon, xeetu salaatu ala nabi yi nag ak ñaan yi nga xam ne moom laa dina loolu kenn xamul nu mu toll. boole ko ay dongay boppam, ku ci nekk mu lay jàngaloo alxuraan ngir lan, ngir ñaanal sëñ Tuubaa mu ñibbisi ak jàmm. ndeysaan booy nettali diggante sëñ Tuubaa ak maam Cerno doo mën a bàyyi moos ba ko sëñ Tuubaa yónnee Ndar. loolu nuroo naag Seydina Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wuutal, bi yonent bi war a génn war a dem gàddaay. ndeysaan mu nangoo fanaan ci lalu yonent bi ginnaaw boo xam dañoo kompul woon bëgg a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa makaru wa makara Allah wallahu xayrul makirin. dégg nga wa iz yamkuru bika alladina kafaru. Seydina Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu nangoo fanaan ca lal boobee ba lépp lu nara dal yonent bi dal ko. yonent bi jox ko mboolem xëyti dénkaan yi nga xam ne bu xëyee suba moo koy delloo yéefari yi dañoo contrôle yonent bi, waaye nag daa lañ ko wax al amin. xam nañ ne moom liñ koy bañ xam nañ ne moo gën a wóor nit ñëpp xam nañ ko. sëñ Tuubaa tamit biñ ko woowee maam Cerno la yónni. ndeysaan boo jàngee Irwa un Nadim da ngay gis maam Cerno lam fa nettali bam demee. ndeysaan yu yéeme yoo xam ne bu fekkoon dañoo yónni keneen mën naa am mu am jafe-jafe, nga ne doxal na fa am xel mu yéeme, waaye loolu lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa rek. bokk na ci yooyee maam Cerno nettali bi ko sëñ Tuubaa yónnee Ndar. boo jàng Irwa Nadim da nga ko gis maam Cerno masha Allah nee na dafa gis ne bam demee di wax ak boroom Ndar, kañ daa wax boroom Ndar, dafa am kuy interprète bi, maanaam ki nga xam ne mooy tarjuma, ki nga xam ne mooy firi li maam Cerno di wax ci wolof di ko jox tubaab bi. boo fekk na tubaab bi ay rambaaj rek ñoo ko wër naa ko sëñ Tuubaa dalaa yëpp dalaa def nangam bëgg leen a jaxase. yëpp boo jàng Irwa Nadim min asbi xubbil xadim nga xam ne firi nañ ko ci wolof, xam naa jeexagut waaye léegi mu jeex, da nga ko ca gis. maam Cerno neen damaa seetlu man li may wax dara lu tàng nekku ci, maanaam waxi gëddaate nekku ci, wax ju naqari nekku ci, waaye gis naa ne waa ji bu ko firilee tubaab bi day mer. maa ngi xool xar kanamu tubaab bi mais damay gis day ñàng, day mer. waaw te man li may wax lu ci jar mer amu ci. maam Cerno nee na ma daal di génn dem seeti keneen koo xam ne moo may ku ma wóolu, ma ne ko damaa bëgg nga ñëw li ma sëñ Tuubaa yónnee ci tubaab bi ma di ko leeral nga waxal ma ko, ndax kii di firi sama wax ji man wóoluwuma ko. seetal loolu. nee na ñu daal di woo ko maandu
nee na kooka ba mu ñëwee may wax ma gis na tubaab bi mi ngi soppi ko nag xar kanam gi mi ngi gën a tàlli mi ngi gën a tàlli nee na ba mu noppee tubaab bi da koo làkk ne ko lim def da baax na lool ndax lii muy wax nii bokkut ak la ma kee doon wax xoolal ñaw kooku kon sëñ Tuubaa ndekee de ku muy yónnee dana fekk kooka nekk ku ñaw kooka nekk ku mat sëkk. nee na tamit biñ génnee ñu war a convoquer sëñ Tuubaa ki ma tubaab bi boole loon bokk ca rambaajkat yi daf maa bëggoon a réeral bëgg maa sànk ci yoon wi dégg nga nee na bu kee ne ma daal man mënumaa dem léegi damay xaar ba ci kanam bu ci kanamee mu ne man fi mu toll naaj wi daa tàng nañ xaar ba kër gi sedd bu kër gi sedd mu ne mënumaa ñàkk añ ba mu yàgg nag mu ne sax nag moom damay far fanaan benn yoon liñ jubloon ci loolu mooy maam Thierno balaa àgg ca sëñ Touba di ko jox convocation bi sëñ Touba di ñëw mbir mi daal di yeex su ko defee ñu ne tubaab bi sëñ Touba kat gis nga ndaw la ba mu demee ba léegi sëñ Touba ñëw ko kon daraa yëpp demal nga attaqué ko waaw. nee na kooku mujj gi mu boole kook benn waa ji di ko réerantal waa ji ànd ak maam Thierno ba ci digg yoon wi mu jekk-jekk roccee ko daw waaye maam Thierno nee na fekk jàngoon naa ilmul nujum muy xam-xam bi nga xam da lay xamal biddiw yi ak nangam ci laa tegtaloo ba ñëw ci sëñ Touba ndeysaan. lii lu muy tekk mooy ak mat akuk njàmbaar akuk yeewu bokk na ci yiñ mën a jàngate ci maam Thierno mooy jege gi mu jegoon sëñ Touba tax na ba sëñ Touba ba Maam Mor Anta Sali génnee àdduna bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna sëriñ Touba kàddu yam yëkkati bañ koy miiraas sëñ Touba dane man de miiraas mi li muy bari ñaar rek laa fi soxla muy kaamilu alquran bi Maam Mor Anta Sali daan jànge ak maam Thierno ñaari yooyu laa soxla kaamilu alquran bi nga xam ne moom la Maam Mor Anta Sali sama waajur daan jànge ak maam Thierno ne ñu loolu la sëñ Tuubaa wax ndeysaan Ibrahim wala mushaf nañ ma jox Thierno ak kaamil bi ndax innahu nasibi wa ana nasibun lahu man maay cërub maam Thierno man lay doon man tamit maam Thierno laay doon maanaam sëñ Moussa Ka nee na keroog miiras ma bàmba naa leen Thierno mooy sama wàll su amee mu doy nu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maam Thierno doy na ma man it doy naa ko nga xool leen lu yéeme lii waaye bokk na ci ay jalooram it defe naa am na ay baydu yu nettali yoo xam ne nee ñu sëriñ Baara Mbàkke moo ko def ndax maam Thierno moo jàngal njabootu sëriñ Tuubaa gi moo leen yore woon moo leen jàngal na ñu bari xam nga ku doy na sëkk ci ay dongo ñu ne la sëriñ Moodu Mustafaa ab dongaam la sëriñ Fallu ab dongaam la sëriñ Baara dëgg yàlla ab sëriñu daara bu ñu bëggee tagg maam Thierno ci njàngale ak xam-xam ak ab yar buñ la joxee ñii ne leen moo leen yar ñii doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne mat nañ lu ne ñu jox la ne leen maam Thierno moo leen yar kooko doy na sëkk te yar na ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñu siiw lañ ci yoonu murit sëñ Baara Mbàkke ne ñu am na ay bayit yu mu saddoon ne tallaahi lawlaahu la nalqi dhawi adabin walam nakun naxfadu alqur'ana fi sigari yaa amu yaa cheikhu ibrahima misluka fi jamci alfadaili la yulqa min albashari bari na ñeneen ku mel ne sëñ Mahmadan Koso ñoom sëñ Maxtaar Bintuloo ñoom sëriñ ma Banji Njaay meneen ni ñoom sëriñ Cheikh Masamba Astu Jóob dégg nga sëriñ Mor Roqaya Busa sëriñ Mamar Sëy nga xam ne waa Njàmbur maanaam jantub Njàmbur lañ ko daan waaye mooy seenum làmp mooy moo fa amoon xam-xam lool ak ñu bari sëriñ Balla Corook nga xam ne rakkam la tabarkàlla ñoo ñëpp tabarkàlla kon maam Thierno mooy jëmm ji koo xam ne doy nga sëkk sëñ Tuubaa ne nañ ma jox kaamil ba ak Thierno rek doy na kooka nag wax dëgg yàlla tabarkàlla waaye bokk na ci liñ mën a tudd ci maam Thierno li sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke nga ne mooy ñaareelu xalifaam seere ci moom xam naa léegi ñu jeexal sëriñ Abdul Xuddus nee na sëriñ Tuubaa bi mu santee maam Thierno xam nga kër yu bari sëriñ maam Thierno moo ko daan sanc nga këru njaarim ga moo ko sañ Tuubaa gi moo ko defaraat gën koo organiser dégg nga Mbàkke Bawal
Mbàkke Baari, Daarul Mannaan yépp. nee na bi sëñ Tuubaa sante maam Cerno kërug Daarul Mannaan gi, ne dafa am kenn ci nit ñi koo xam dana maam Cerno de lii sëñ Tuubaa sant ko moom yaakaaruma dana jàppani, ndax fi mu toll nii ay mbirum ay xer ak i sàkket ak nangam loolu dafa amut ci réew mi. nee na wax jooju di daw ba mu toq ci nopp maam Cerno. nee na maam Cerno day dane kooko day ñaar dal na ko, xamul sëñ Tuubaa, ndax sëriñ Tuubaa laa yuridu shay'an illa fu'il wala ya'muruni shay'an illa fa'altu. sëñ Tuubaa du santaane dara lu mënta am, lu muy santaane rek dana am insha allah. man mii tamit kon kooku xamul sëñ Tuubaa, ndax bu fekkoon ne lu mënta am du ko santaane. ñaareel man xaw ma, ndax bu fekkoon ne xam na ma dana xam ne man sëñ Tuubaa du ma sant lu ma du def. te noonu la ko defee, mooy fexe na ba la ko sëñ Tuubaa santoon mu def ko ca gën gaa rafetu defin. gis nga lu jumaay Tuubaa jet da koo tegoon ci loxal maam Cerno. moo tax ginnaaw ba fa sëñ Tuubaa jógee tamit maam Cerno moo yebaloon sëriñ Muhammadul Faadilu Mbàkke ak sëriñ Masàmba fële ca ndokk nga ne fa la doja nekk. nee ñu maam Cerno mas naa wax ne li nga xam ne moo dox sama diggante sëñ Tuubaa su ma ko waxoon nit ñi day kon du ñu jóg mukk di ma jox ay xaalis ak mboolem lu ñu am ci àdduna mi ñëw di ma ko andil. walakinnani alimtu anna ad-dunya faniya wa naimuha zail wala al axiratu xayrun lana wa abqa. waaye man yoonu murid bi dama fee nekkun di dajalee xaalis, ndax mbirum xaalis mbirum àdduna la te day jeex. loo fi mën a am day jeex, àllaaxira mooy la nga xam ne mooy des. fi ñuy daaneele mbokk yu tedd yi, ginnaaw bi ñu tudd ay jikkoom wala ñu tudd ci ay jikkoom, bokk na ci jikkoy maam Cerno mooy ku bari woon ay julli la. du julli mukk te jàpput, du jullee fu dul jàkka ja, te moo daa jiite. maam Cerno mësta jullee ñaari julli ci menn njàpp, maanaam julli gu nekk da koy jàppal. gis ngeen ne loolu lépp sëñ Tuubaa daf ko daan def. mësta tiimit nee ñu benn yoon la mësta tiim, te ba mu amee ndox daf koo fay. waxuma la moom ci jëmmi bopp, waaye ay dongaam mboolem kum masa yar dafa la daan digal ngay fonk waxtu juróom yi. ba noppi boole ca day surveiller bu julli jotee day taxaw sàmm xool ba xam kan moo ñëwut. gis nga sëñ Tuubaa daraan def loola ca njaareem bu masaan jiite ba noppi day siggi xool mbooloo mi xool kan moo ñëwut. loolu lépp wax dëgg ñi jiite sëriñ seeg ñi yare war nañoo xool ba xam fuñ toll ca loola. ku bari woon ay koor la ku fonkoon jaamu yàlla la ba nga xam ne daawu ci oyofal dara, maanaam sunni la woon bu yéeme. nee ñu bu ma saan santaane ab liggéey danaan nag képp koo xam da ngaa mënta boole liggéey bi ak koor gi bàyyi liggéey bi ba koor gi jeex. képp koo xam ne mënoo boole dem ca tool yi di liggéey ak di woor bàyyil tool yi moom loolu la daan santaane. maam Cerno Ibrahima Faati fi ñu koy tëje mbokk yi mooy benn leetar bu ko sëñ Tuubaa bindoon. leetar bi daanaka li ñuy wax lépp mënoon nañoo yem ci leetar bi, ndax yéeme gu mu yéeme ak dajale gu mu dajale mboole mayi àdduna ak àllaaxira. sëñ Tuubaa dana ko bismillahi arrahmani irrahim mata taqa'u aynuka ala hadihi alxuruf fatayaqan bi anna katibaha radin ank ridan la suxta ba'da abadan wa annahu talibun min allahi tabaraka wa taala laka ma yaghbituka fihi jamiu amthalik fatib nafsan wa qarra aynan wala tashukku fi kawni hadha min rabbika ilayka biwasitatihi wallahu ala ma naqulu wakil. subhanallah. sëñ Tuubaa ginnaaw bi mu tàmbalee tur yàlla dana ko maam Cerno leetar bii ma lay bind saa yu ji say bët tegoo, saa yoo ubbee sama leetar bii na la wóor na nga am yaqiin ne man mii ko bind de gërëm naa la ngërëm loo xam ne ak yàqu du ca teguwaat mukk. na la wóor ne tamit maa ngi lay ñaanal yàlla defal la loo xam ne ku dul yow dina la ci ñee, sa mboole moroom yi dana la ci ñee. ba yeboo nga sant te sa xol sedd ta nga dal. na la wóor ne bul am sikk sàkk nag ne lii ma la wax du samay wax waaye waxe yàlla la. fii kaw ni haza min rabbika ilay man yàlla moo ko jaaree ci man rek waaye waxi yàlla la. te nag yàlla lii may wax moom sedd na ko. sëñ Tuubaa lii la bind maam Cerno. subhanallah.
lii rek doy na sëkk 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 sëkk. xam naa mbokk yi ñu tëjee ko rek mujjug maam Thierno insha allahu rabbi te ñu xam naa waxtaan wi tënku na te gàtt wala mën nañu koy boole ci vocal bi sax waaye nag ñun dañ doon barkeelu borom xam-xam bu ñëwee danañ mottali waxtaan wi xëy na te it bëgguñoo wax lu nu leerut. maam Thierno nee ñu mi ngi génn àdduna ci weeru Saabaan muy weer wi ñu nekk kon gis nga weeru Saabaan maam Thierno am na ci ñaar ñu fàttali ne bu ngeen déggee ñu ciy def màggal maam Thierno bis ba mu ganee jamono bis yooyee lañ ko daan màggal nee ñu waaye Serigne Fadilu Mbàkke moo sant waa daaru ñu toxal ko waa daaru ci seenu dégg ndigal ñu defe ko noonu Serigne Fallu Mbàkke sant ween leen ko. boo delloo ci ginnaaw da nga gis ñu la Poroxaan la ganee jamono bisub alxamis nekk fukk ak juróom ci weeru rabiul awal maam Thierno nag mi ngi génn àdduna weeru Saabaan kon bis boobee mu ganewoon jamono moom lañ daa màggal waaye sëñ Fallu nee ñu da wax ne maam Thierno day bis bi ko gënal ci bis yi mooy bis bi ko sëñ Touba bàyyee bi ko sëñ Touba bàyyee liggéey bi bàyyee ko dongo yi bàyyee ko yoon wi ba sëñ Touba dem ci géej gi am fa juróom-ñetti at yu manque ñëw fekk fi lépp dara yàquwut waaw ñu ngi nettali ne sëñ bi dana ko ndax bu fekkoon ne yow yaa dem bàyyi ma fi ndax dinaa ko mën a sàmmi nii ba ci ay bantu bindukaay yi sëñ bi daan bind maam Thierno da ko delloo nee ñu ba ci ataaya ji sëñ bi daan jëfandikoo maam Thierno da ko delloo lépp dara sikku ci nee ñu sëñ Fallu ne kon bu ñuy màggal maam Thierno bis boobee lañu war a màggal ndax xam naa ne mooy bis bi ko gënal ci mboolem bis yi fapaan moo ko gënal ci mboolem bis yi moo tax maam Thierno mi ngi tawat bi muy génn àdduna ay fanam yu mujj fukki fan ci weeru Saabaan weeru baraxlu la tawat bañ demee ba ca ñaar fukki fan ya ak juróom ñaar 27e ci waxtu 11h ci la génn àdduna loor ca jamono yoor bala kon gis nga fukki fan ba mu ca tegee fukki fan ak ci fukkeelu fan ba ak juróom ñaar mu daal di génn àdduna radiyallahu anhu loolu mi ngi dëppoog ci atum gàddaay gi 1362 bu dee ci ati tubaab bi ñu bari xam nañ ko 1943 njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ñoo fa demale seen bopp taxawu ko maam Thierno ginnaaw bi mu génnee àdduna yàlla na ko yàlla fayal te jikko yi ñu tudd yépp suñ boroom taas ñu ci te yàlla xiir ñu ci bind yi fi jot a jaar ci ragal yàlla ci dëddu àdduna ci fonk ndigal ci amuk taalibe ci amuk njàmbaar ci am tawxiid muy gëm yàlla saa boroom subhanahu wa taala ndax tubaab yi defoon nañ sëñ Tuubaa buñ ko fi jëlee yoon wi day tasaaroo lépp yàq xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru defoon nañ yooyu fa day yàq waaye maam Thierno fekk na xamuñ ne sëñ Tuubaa moom lam doon def xam na ko xëy na yàlla xamaloon na ko ne ko danañ la fi jële mu fexe ba def meneen sëñ Tuubaa mu nekk ñaari sëñ Tuubaa bu yóbbee menn mi ma ca des fi rek tabarkàlla dara du yàqu yàlla na ko yàlla fayal. ñun nag liñ ci war a jànkate mooy ana suñu taalibe fu mu toll fanweeri at yi maam Thierno réalisé lim réalisé ba sëñ Tuubaa dénk ko yoon wi ak njaboot gi te dara yàquwut ñun suñ fanweeri at biñ ca àggee ana luñ def naafile yim daan def mësta boole ñaari waxtu ci maanaam mennum jàpp ci ñaari waxtu ñun fuñ toll ci loola mësta bàyyi julli juróom fan lañ ca toll mësta jullee fu dul jàkka ja fuñ ca toll njaboot gi mu yilifoon da leen daan sàmm di xool ba xam ndax ñi ngi julli ndax ñi ngi woor liggéey bu masaan nekk dana ku ko mënta boole koor gi ma mënta ñàkk ñun fuñ toll ci loola ñu bari tey jii ñi ngi indi ay lay nangam sama liggéey sama def nangam njabootam gi mu jural boppam ni mu leen jàngale alxuraan ba ñëpp di ay borom xam-xam fuñ toll ci loola bañ ko dénkaane bi ko sëñ Tuubaa dénkoon nam ko sàmme ñun fan lañ toll ci dénkaane jàmbur yi ñuy dénk lim séq ak ay doomi baayam ñun fan lañ toll ci liñ séq ak sunu ay doomi baay wa hakaza bind yi bari na lool. maam Thierno bi mu génnee àdduna 1943 sëñ Modou Awa Balla moo ko fi wóotu sëñ Modou Awa Balla moom it 1985 mu génn àdduna yàlla na ko yàlla gërëm bàyyi fi sëriñ Abdul Quddus mi nga xam ne ni mu meloon ci ak sunni yu ragal yàlla kawe na moom it 2003 mu génn àdduna bàyyi woon fi sëriñ Cheikh Khady Mbacké mi nga xam ne
tabarkàlla lu ne def na ko ci daaru kër borom daaru geek lu ne dëkk ci ab néegu ñax ba noppi di defar kër goo xam ne ay millions la ci moom lañ ko gis. moom it ndeysaan 2016 mu daal di génn àdduna defe naa le 5 janvier du ko sori bàyyi sëriñ Cheikh Abbas Mbacke mi nga xam ne ndeysaan fan yi rek la leen fekk yàlla na yàlla gërëm leen te taas ñu ci seen barke te njàmbaar gañ yoroon ak jikko yu rafet ya yàlla buñ ko yóbbaale waaye yàlla nañ ko fi bàyyi ñu di ko donnante yàlla na yàlla taxaw ak njabootam taxaw mboolem yoonu murit li ñu tudd ci maam Thierno jàmbaar joo mën a jël ci ñi sëñ Touba defar boo ko waxee dañ naan xanaa dangaa beral kii loxo xanaa kii moom lépp moo ko yore waaye lii moo di ab toq bu ndaw a ndaw ci géejug maam Thierno li ci dëng dana bari li ci du jub dana bari waxtaanu nekkut lu ñu waaj waaye lépp lu ñu jub loolu ci suñ borom kese la yàlla nañ ci am ngërëmam am ci ngërëmal sëñ Touba ngërëmal maam Thierno lépp loo xam ne da cee dëng yàlla na yàlla jéggal nu ko wala lu ci jubut wala lu ci dut noona borom xam-xam yi al muarrixuuna yi ñi nga xam ne ñooy historiens yi jéggal na ko allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammad seen ndongal daara Alioune Badara Ndiaye Touba. والمدامي